أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخادمه سبير وتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي جلدي مبكي طالبين الشيطان نغلين دي نيو نغلين دي زيارة دي جيزل تنوي بأكزيار بسيح محمد المنتقى أكسيح محمد المختار borom att biñu nek ak njabotu cheikh khadim gep ñaanal leen ñaga ci kanam njabot gi banal yi nga xamni mom la seen wajur yi naal ñu man ko agalé teñ and ko talibé yi di leen ndokkel bu baaxa baax ci jotaay yi nga xamni ñing koy def ngir wajjal ko bisbu mag bi di magluk asrun muharram di magluk cheikh khadim ñu gën ko xam ci magluk dara khudus wala magluk guñjëk wala magluk serigne cheikh loolu nak lamuy tektale rek moy la cheikh khadim waxon ni lo gis ñu mu bari ay tur yuñ koy woyé loolu lamuy tekki moy dara jam kon plateau bi bok ci plateau yoyu ñuy def plateau bi nak inshallah ñu fassiyene waxtane cheikh mohadou moustapha ak liggey liggey nak buñ ko waxe xam ko ci julit ni waye xam ko ci yoon mouride waye ko wax cheikh mohadou moustapha ne ak liggey sam xel dana dem ci jumaa touba waye ko sam xel dem ci jumaa ji nak sam xel dana dem ci lata jumaa ji muy ray bi kon ñu jël cheikh mohadou moustapha ak liggey waye jël ci exemple ray bi nga xamni mom la talal moy lu am solo lol bu ko defé inshallah jotaay bi ñu xexu ko suñu ñaari natango ki nek sama jor di señ bacci silla inshallah ki nga xamni mo nek sama rek tamu ñu di señ ahmadou ndjay bo defé kon señ ahmadou ndjay dana ñëw ak ñun ci cheikh mohadou moustapha nim nekké exemple ci walu liggéey waye nak mu jëluñ ci fann ci ray bi bu ko defé inshallah señ massambay dana ñu ñëwelit cheikh mohadou muntaha momit nim melé ni dafa wëyel mbir mi exemple biñ ci mëna joxé deug deug ci liggéey moy université bi bu mag bi nga xamni taxawal nako cheikh khadim fass ko yéne liggéel kon xamna inshallah day jox rek seigne ahmadou mu nuyo waye nuyo bi nak inshallah day andak laaj bi kon cheikh ahmadou suñ bëggona xam dayo ray bi ak ray bi nal moko taxona jog seigne ahmadou bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim barakat cheikh al khadim bokki julidi bokki talibi mo ngi len di nuyu te di len ziyara mo ngi len di ñaanal yermade sun borom ak ngi jegalam di ci jital nak fi togal cheikh al khadim di cheikh mohammedul muntaka ni ñaan sun borom liko mag ñi baye mo diko sam yalla bu ci dara sut yalla nako yobbu fu gëna kawé fa mag ñi don mebat di ñaanal itam jeewri ñi cheikh mohammedul mustafa di serigne ahmadul mukhtar ak mbollem ahfad cheikh mohammedul mustafa yeb yalla ñu sun borom sam te may leen katan ba seen yene ci ndono li ñu leen fi bayal ñu yobbu ko fu kawé seen yort ñu nuy bokki julit yi ak bokki talib yeb bu ñu seené ci jotaay yu melni ci waxtu wi xel dana laaj waye bu babaay tontu dana am moy bisu seigne touba bu jupsi di 20 muharram di bisub ñaan di bisub fateliko bis yo xamanteni buñ ci tolle fateliko taxaway yi nga xamanteni ni mag ñi taxawon nañ ko demb te mag ñoñi dañ leen amel bor ndax dañoo dekk seenub gent di tedd ci seenub liggey di dund ci seen wërseuk di sago seenub liggey kon amel nañ leen borop ñaan buñu wété am nañ borop di leen waxtane suñu wétliko mu bok ci seen taxaway yoy yi nak jamono soxla ko lol rawatina generation bi di dund ci jamono yi di dund nu deg ak gis ci tayel guñu tayel ci jaamu yalla tayel guñu tayel ci liggey ak rax go xamanteni ni danañ ko rax ci sunu liggey ngir bëgg am kom te yoy yep du yo xamanteni ni depo wut ak njangalam yonnati bi sallallahu alaihi wasallam no am nak ay reference yo xamanteni sunu delo ci ñom duñu joom tay nu jël ci cheikh mohammedul mustafa ngir jëk gi mu jëk wootu cheikhul khadim kon mo xal yoon wi nga xamanteni ni buñ ca tégué sunu tank dana deppo ak ni serigne bi bëgg yi jël reference itam ci cheikh mohammedul mustafa ngir mag gi mu mag ci njabotuk serigne bi nga xamne digënté serigne bi la yaro ak serigne dam abdourahman lo ak serigne mam tierno ibrahim ak serigne mor diara digënté bobu ab jahil du fi yaro
kon melna ni bo fekke dañu jël suñu tank mepp ko ci ay djegom dana deppo ak la sun borom don wax ni wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu dana teppo itam la sun borom don wax ci yantabi sallallahu alayhi wasallam in tuti'uhu tahtadu ko ko roy da nga djup ku bëgg mel ni sun borom bëgg faaw nga bayiko xel bu baakha bax ndax melokan tay nak ñu jëlon temu liggey ak jaamu yalla ngir waxtane ko ndax loolu moy diine loolu itam moy yoonu murid ñu jël ci reference de ki nga xamanteni ni mo jëk wootu serigne bi sammu ndonoli ba ñaneen ñi ñew gannaawum xam fu ñi tek seen tank ngir continuité mo am amul rupture mu bokku ci ay taxawayam yoy yi yoonu saxar gi dañ ko ca jukki rek ngir bëgg gëna jage askan wi ñuy waxal gëna jage seenum xel bañ bëna gëna comprendre li ñuy wax muy yoon wi liggey daf ca bokku mënu ca ñak seigne mor mbay sixième bax mi sax daf daan wax ni liggey na la gënal sa bop liggey na la gënal sa nday gënal la sa bay gënal la sa serigne gënal la sa jabar gënal la say dom waye bu koy leral day wax ni liggey ni nga def sa bop ba ko la gis beug la liggey be ko waral ni nga def sa bop ba sepp serigne ku jog muniko jaaral ci diw sab talibé liggey be ko waral ni say wajur fuñ tollu di la gëreum ak sant ndax sab taxaway liggey be lako may sa soxna ci lay sago ak say dom ngir fo len mëna fété fo len fété ci ay taxaway ak ndariñ né liggey be ko may mo la ko may kon liggey dafa bok ci jaamu yalla waye luy tax liggey doon jaamu yalla moy day doon liggey bo xamanteni ni haramut day liggey bo xamanteni ni haram tabiwu ca day liggey bo xamanteni ni defoko ci waxtu bo xamanteni ni sun borom daf la ca soxla nga xamni kon dang ko def ngir moye wala jappale ci ak jaamu yalla cheikh mohammedul mustapha bi mu sumbe ab liggey nal wi ci penc mi motax mu sumbon liggey ba kon seigne amadou da melni kon buñ déggé cheikh mohammedul mustapha ak liggey rawata ñu jël exemple ci saxar gi kon loolu day melni yoon saxar yi dañ ci jangate ni waxuñ sax ngir am solo gi am solo nga xamni dafa melni ray be ko ma juma jé ko taxano juk waye kon loolu bép julit rawata na am mourid kon war na ci déggé ni liggéey munta ñak ci ab julit rawata na am mourid limi am importance donte kon loolu am solo la waye xamna damay ñëwaat ci yow tuti inshallah waye kon dañ ci déggé ni rek ni kon am mourid sa bu gëssé yoon saxar gi la wara ñëk jangane moy ndek kat am yoon wi liggéey ci la bokk rawaté na nak nga liggéey lo xanté bi dafa day ma li ñaan day matalé mana nal bu fi señu bayi won kon loolu day melni dang ci am ñaari ndam liggéey ngir liggéey da bokk ci yoon wi waye nak ngat jaaré ko fo xamté bi nak day ak jaamu yalla kon yoonu soxar gi dess ci may deggul mel non kon xama señu bacci yewit nuyo bi batay day and ak laaj bi ko nekana suñu digeene ko suñu am Seigne Amadou waxe ci ray bi day melni ray bi jamono bim tollon niko Cheikh Ousmane Fadon taxawé nim amé njariñ dafa melni tay ku xol ki fi nekkal Cheikh Al Khadim di Cheikh Amadou Muntaha yalla fi yag ci wër momi nalou mak wi mu nal di ab université kon day melni ñew na ci jamonom waye melni nak université ku ko waxe nak melni bari na ay tour waye ñu bëgguna xam ba xam ndax université bi ku ci doon jox exemple ndax dafa melni université yi mi fekkon ndax ño tolo ak ndax wala sax ndax ño lu len taxaje ndax ño ko bokk jere jeuf serigne cheikh ci laaj bu am solo bobu yi sante serigne ahmadou fi mu daanele rek waaw dañu nan serigne mohammedul mustapha ak liggey wax ray bi waye universite serigne muntaka bit da fay melne nal yu mel nonu rek la taxawal ndax yoonu murid al ibadatu wal khidma la jaamu yalla ak liggey université bi mu jamaa la complexe la lambona lepp da upp université man bu may wax dama nan da upp université ndax lo xamne daari al qur'an la tambule ba dugalale majalis ci bir dugalale njangum université mi ñu xam ci bir kon ko upp na université motax mu jamaa lañ koy tuddé complexe muy liggey bu am solo bo xamne boy wut nawle liggeyam ci liggey yoy rek ngay muy lu mel ray bi ak jumaaji manam
té dafa dik ci jamonom ndaw ñi dañoo yitté wo xam xam fim tollu mar ko mar wo xamné mënu ñu ñak lu melni li serigne muntaka bashir taxawal té serigne muntaka la gëna yéme moy yëmut ci bossu bopam rek waye da gis yu ndaw yi nga xamné ñoy bot mu jamaam bi yépp mu taxawal leen biñuy téxéer yu barki dem rek muy mahadrous islamia serigne cheikh ahmadou mbacké bi ci tokor bi gis nga téméré million yam ci joxé kon xamna né mu jamaa bi pour mu dox deug deug faw jangukaay yu ndaw yi ci dess yi nga xamné fa lañuy amé diplôme baccalauréat taxaw ñu door fa mëna jëlé indi ci université bi kon fofu day melni yow serigne bacci suñu jëgé ci université bi dafa melni ni raay bi amane importance waye kon ki mom dafa bolé ñaar wala sax man ngay dafa bolé yu bari bari ndax bolé na liggéey ñu xamni kon liggéey ci yoon wi la waye liggéey nak bu and ak xam xam nga xamni kon dafa melni tay légui li mana li ñu soxla ci daara yi li ñu soxla ci école yi li ñu soxla ci lenen kon mom la bolé nga xamni kon lepp lu way di soxla ci xam xam dana fa am waye nak ñu bawat xel ci ni yoré dafa laaj liggéey kon ci la bokk waye ngay waxat sang ni melni kon liggey mom da ko ñoo xam xam waye du ceegi ni da ko joyal rek ci lim taxawal waye lepp lu koy dundal lepp lu dundal liggey ak xam xam rawta na xam xamu diine rek kon day melni bo dem mom fek ci loxom waaw parce que serigne touba radiyallahu ta'ala anhu ñetti mashari' ñetti projet la fi bayyi masru' bi ñeuk moy jumaaji aj makka ak daara ju mak juñ ko tabaxal touba jo xam ni ñi doon sakku xam xam daan genn di dem mauritanie suñu classe gi nga xamne daj nañ ci all bi ciono bo xamne ñoñu ñepp ku ci bëgg jangeti do genn touba di ngi fi jang ba jang fi li nga bëgg jang lepp te do ko genn manam bëgg serigne touba bobé mom la serigne mohamadoul muntaka tahqiq mom rek la deggal mom rek la indi wat kon yoon wi xitma bi ci jitu moy projet jumaaji nak faaw ray bi ñew ba paré comme niko serigne ahmadou waxe jumaaji doora am ndax saxar gi ci ray bi lay jaar doora indi matériel bi tabax jumaaji waye xam xam mënta ñak lel moustapha banal qudus madrasatan bo mu wax kon serigne muntaka ndigalul serigne touba lolou la taxawal comme serigne mohamadoul moustapha nimu taxawale lon ndigalul serigne touba lolou muy ray bi ngir jumaaji mëna am serigne muntaka non rek la taxawé moy motuli nali serigne touba mom la def fim tollu lolou tax mu taxawal mu jamaa bi nak nima la ko waxe daara alquran la tambule majlis comme jangine wa xew bo deme maroc kharawin nga xamne systemu majlis la da ngay dugg ci majlis ba kero ngay am doctorat nga xamne diplome yep ci ngoy amé bac licence master 1 master 2 ba def sa doctorat konal seigne bacc fofu day melni mom buñ kon day melni buñ déggé ni nga waxé melni dal kon lepp luñ soxla ci xam xam manam mom kon inshallah bu yalla dogalé université bi nopi kenn du ko jigani fanen bi ci topit kon japp na ni waran ci déggé ni kon mouride julit ni way rawati ni mouride waru ñoo yam rek ci yem procès bi ak liñ ci def way kon ñom waran ci jàngé ni kon ñom liggéeyal yalla ka taxaw na kenn ku ne war ca def sacrifice lam ci man waye nagi nak ni defé suñu sacrifice ba liggéey bi taxaw waye non lañu war def sacrifice suñu njabot nak ngir manam mana tang xam xam ba fa nek manam nga xamni kon buba yene cheikhul khadim jim amone cheikh amadou muntaka fas ko yene motali kon day mel dañ ko ci déggé kon lu am solo la xama inshallah dañ ñëwaat ci yow waye xama kon dama ñëwaat seigne ahma momit melni mi ngi tambalé won ci am solo ogu am solo gom si ray bi am nako solo agit la taxone cheikh moustapha diko taxawal ak di waxit nak mana jamono yim ko taxawalon kon xamna seigne ahmad dañ lay joxat fofu kaddu rek gina bi nga xamé ni mana kon dañ ni deg ni liggey mom ndona la ci yoon wi waye nak mu melni ku bëgg liggey nak da ngay am fo jaar waye ko dem bañ jox la liggey bu tollu jumaaji batalé lako kon lay tax nga man ko sotal dang ko def mu melni kon bokku na ci li tax jumaaji mëna soti moy ray bi jeureujeuf seigne cheikh liñ ci jublu rek ci waxtane tombe bobu moy bëgg ñu am jom am yitté ju kawé ci jëma daan sunu doolé ndax yoon wi da am baat yu jip yo xamanteni ni bu yagut la tambalé xew té moy sun teranga sëñ bi aju ko ci sunu liggéey sunu aljana sëñ bi aju ko ci sunu jaamu yalla
baat la bo xamanteni mi ngi commencé tassaro té lolou buñu gëstoo ci biir jangalim señ bi amut fum cey feñ ci mbind wala wax ju wër yo xamanteni ni manes na ca sukkandiku ndax mag ñi nga xamanteni ni ñoko waroon amu ci melna mag mo xamanteni ni nelawaka yew mo doon ab liggéeyam té dañ ko bolé won ak tolia bolé ko ak jaamu yalla yu tar ndax nañ tambalé ci señ mor jaara waw ci kong la yam mok señ bi ño bokku ja soxna jaara té dañ ni téméré rakka la dan nafila té bu xey xey ci daara ja té amon nay tol kon jaamu yalla la bolé won ak liggéey ndax lim dan dundé moko dan liggéeyal bopam ak ñi ko yalla bolé ñu dem ci señ daru hasan jaay ñi téméré rakka la dan nafila té yaqaluko won ci liggéey dara té ci jambour la néwon té yaqaluko won lam doon dundalé ak njabotam ak lam sartonté won ak Seigne Touba ci joxé adiya ñu xol Seigne Mandoumbé Cheikh Ibrahim Fall xol mbolé mag ñu Seigne Dame Abdourahmane ma fété won dara ja di jangalé ñoñ ñëpp gis nañ ni ci digënté al ibada ak al khidma ci lañ néwon ñu gis ni doomi bopam yi nga xamanteni ni mo leen yaral bopam ba ag ci sampuleen ñu taxawit kenn ku ci nek bam la yabal fa nga ne dañ la bo deme nga bolé jaamu yalla ak liggéey muy jang alquran ak diko jangalé ak di jaamu yalla bolé ko di liggéey ci tol ya di dem ko ñew lolu mom la leen doon sante ba taxna kon su projet taxawé ci yoon wi matna bayyi xel ci projet bi lu ko taxa taxaw ndax Seigne Moussa bu ni won ray bi dama koy taxawal ngir ronc abdundu buma yott wa Touba ñu ni batay lolou wala balna bo ni won dama ko bëgg def aw yoon it wo xamni buma bëgg té dem Touba duma am jafé jafé it bo baba itam lolou yayna ndax mi ngi am waye lutax moy nal wu mag wi la gis ni su fekente ni yoonu saxar gi amut du am nim ko bëgge wala jamono yim bëgg mu am do ni amé kon yoon wo xamanteni ni jaamu kay bi yalla ko taxa taxaw ñoñe ñi askan wo wa sagane jaamu yalla du seen yitte wax ko seen lamine sax gatcha la projet bu tol ni itam ku ko nal xamna ni liggey koy sotal ndax bu fekkon dañuy dajje di wacce kamil jang xes di rek jumaaji du mel ni mu mel buñ ko don yatt ab xat diko fete ni jumaaji de su ko yem wala at mu jot dañ ko yassalati lolu mën ci ci dekk motax mo natdi ay tol yu bare bare ci bir rew mi and ak ay gor yo xamanteni ni ci lañ doon daan seen doole di ci liggeel Seigne Touba loolu lañ bëgg mourid yi bayyi xel ci ni loolu ala kulli halin ak fu jamono mëna tollu loolu du taxaw ndax projet yi nga xamanteni ni mom la fi señ bi bayyi tañ war ko réaliser ni sauf la tollu ndax señ bi deetu fi jog ba ilal abad te waxtu ci nek da fay gën di mengo ak doxalinu jamono moy dañuy yeesalat juntukay waye pass pass bi mom du fi jog waye juntukay mom faaw ñu yeesalat su fekke da reey la matna yeesalat ci tabax ak ciol ak dundu way ba ak nek way ba su fekente ni juma yi la laaj na yeesalat ci gën ko mengale ak jamono bam gëna rafet ngir waccu way bi sun borom am ci ñun naka nonu barab yi ci dess yépp loolu mo tax suñ déggé sa wax fofu day melni manam melna ni nit ñi wala rawatina mourid yi xamma day melni leg leg dañuy faté li fonda yoon wi ndax bokku na ci buñ ko doon wax wos yi am ben bi khidma la touba li abdin muridin sadikhin lahumu bi khidmatin waye day melni kon leg leg ñun dañ lolu day melni dañ koy bëgg faté leg leg manam bëgg dem ci hadiya ak dem ci lenen ñaar bi nit ñi kon melni war na fataliko ni ngir nit ki mo meuna jaamu yalla deug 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 faaw mu jital liggey day melni ñaar yoy kon xana mat nañu ndax leg leg kon day melni dañ koy faté wala lu bare bare da fay melni mouride dañu daw jëm ci ganeen wet go xamanteni ni ken xamewul da melni legui lamb sen pers joxe mo len gëna yomb ci tour senu ñaq té liñu joxe itam da mat di sétat bu baaxa baax ndax gis nañ ni jamono dafa ubbiku wërseuk yi da gëna bare gëna tassaro waye ndax lepp la señ bi soxla dedet señ bi bind na lettre borom darul mu'ti wax ko mu wax njabot gi ni képp ko amé bor buma jox adiya ndax fay bor mo gëna farata joxe adiya té dama yor lu sell lo xamanteni ni bëgguma ko ko koj nga gis ño xamanteni ni dañuy yor ak bare bare ci seeni employé fay ñu leen seeni droit ñew jox señ bi ay millions ba paré diko publier ba paré ñepp di leen tag di leen tuddé ñayo xaré wala mouride sadikh
té déllu watun ci ginnaw lolu da fay melni lu bess la phénomène la bo xamanteni ni da dugg ci ci biir yoon wi nga gis ni nak bu fekente ni ñak la ñak du rër taala kulli harin aw ñak mom wolew lay doon waye ñu gis ni itam nak ni mag ñi ci seenu jangale ci seenu fonku liggey ngir liggey taxaway taxaway jaamu yalla waxon nañ critère yi tax liggey bi door ak jaamu yalla waye itam sun borom nak da am bari buntu yo xamanteni man na ca jaar teral doomu adama te dub liggey ndax liggey ben rek la ci buntu sun borom di jaarale wërseuk waye wa man yattaqilla yaj'al lahu makhrajan min haythu la yahtasib wa yarzuqu min haythu la yahtasib lolou buntu la ci taqwa bo xamanteni ni nit ki man na fa ag dajale ci wërseuk lo xamanteni ni kan ne ca tole di bay munu ko am wa man yatawakkal 'ala llah fa huwa hasbu lolou itam buntu la bo xamanteni ni mag ñi dundu nañ experience bi ba prouver indi ay ay resultat yu concret yo xamanteni ni xamnañ ni buntu la ndax bo ci gisee ci mag ñi gis ño xamne woor nañ la la leen sun borom jogal ci wërseuk seen mu ndjor munu ko jéxal waye ken xamut fenn fuñ ami tol waye buntu bobere mo la moy wa ma anfaqtum min sa'in fa huwa yukhlifu buntu la bo xamanteni mag ñi dundu nañ ko musu ño dajale dara waye musu ño jéxal dara yoy itam istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaykum midrar yoy itam mag ñi dundu nañ ko ba concrétisé buntu bobu ba nga xamanteni ne taxawal julli itam bu señ Moussa di taxawal abray ngir taxawal julli julli da bok ci buntu yi joxe wërseuk wa amur ahlaka bisalat wastabir alayha la nas'alukum rizqan nahnu narzuqukum wa nahnu narzuqukum lolu melna ni julli day joxe wërseuk motax bo amé projet bo xamanteni ni yoon la wu nit ñi jaar ngir mëna taxawé faratay sun borom mëna ca jaaré jogal leen ci wërseuk lo xamanteni seenum di jor mënu ko jéxal motax ñu jull liggéey ak jaamu yalla ma sha Allah kon day melni buñ ci buñ déggé rek day melni mëna buntu yi mom bari na wayé nak melna ni buntu yi nga xamni mom nit mëna ca jaaré deug moy xitma wayé comme ni nga waxé ni mëna alal mom munta remplacer julli alal mun remplacer dara waye nak legui tour saw ñak wala manan khidma legui ci leen ni meuna jaare ba manan def ndigli suñu borom bi legui nak soko def ba pare nak suñu borom nak manan ca wërsegalé nak nga xam nga defé jaam yalla go nopi nak manan ca wërsegalé nga xam bi ngi koy def kon wutun wut wërseg taxuton waye dang ko def ngir yalla waye bo wuté alal kep balal ji juk mun taw remplacer sax jaam yalla kon ma ngi melni loolu lañ déggon kon melni taxawayu ray bi dañ ci déggé ni ligéyel yalla la tek ma liguel yalla la gina bang ko def ba nepp nak bu la ci alal dikey alhamdullilah bu la ci dikelut nga xamni def nga la nga war sa digen sa borom waye boko def ba pare sax suñu borom da la ci fey lepp lo beug mu jappandi lolay am ndax cheikh moustapha dafa melni non feñna ci bim ko taxawale ngir yalla lepp lu mu beug mu am rek kon melni amna kon suñu xama xamna ñu ñewat ci yow inshallah xama kon suñu bati yewi ñu del ci yow tout rek yakarna gina bi nga waxe université bi ahmiye bim am waye ak lim lambo ak lim lambo kon day melni fofit nak kon melni lan lañ ci xaar momit nak ginaaw taxaway ahamiy bi mu am waye ak lim lambo ci ay bangas kon lan mo wara nek meñitam jere jeuf seigne cheikh meñitam du dara lumay xam xam bo xamne mo fi jele ak reer te seigne touba lol la ci namone xam xam bu fi jele ak reer xam xam buy tax nit ki xam boromam xam sunna yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ba du ko jaawale ak dara ba du teggi ndigal yalla wala muy dox ci ak reer wala muy lambatu ndax mag ñi dañu xamone yalla waxon na lako seeni jangoy jangon ba xam yalla ak yonenti bi degg diine lol ba pare nango jaamu yalla serigne bi nak lol serigne touba nak lol la ñaanon ci dekk bi ak xam xam am fi reer man fe joge serigne muntaha tabaxal ko projet bu tol non kon meññen ma fay joge du dara lumay xam xam bu diine mo ci jitu donte yenen xam xami aduna yi amna fa waye da ngay gis ne même bo ñewul ci projet université waye ñeekel juma jëm tabaxal serigne touba ci dakar muy projet bo xamne afrique sowu jant gis nañ ne benn projet ëpp ko fi lolit boko natte ak ray ba da ngay gis ne ray bi ba ko serigne mohamed moussa di taxawal benn projet ëpp ko ci jamono jojja bu jëm ci diine bi tamit non benn projet ëpp ko bu jëm ci diine non lay wacce te gis nga jangwayam bi amna yenen jangway yu ko fi jitu waxna ko muy seigne as ko cheikh mahmoud fadal joxe ndigal ngir muy jangale ci jumaaji bobu lim genn ci kangam kenn xamul num toll
ak limi touti touti beurep bi limi ki ki way lim genn ci ay borom xam xam ci rew mi kenn xamul num toll serigne cheikh amadou mbacké ak projet mahadrous islami nga dik cheikh mamadou murtada serigne mamor mi yalla nako fi yalla bayite wéral ay ciërem gis nga nim ko yokke ba soppi ko université yu bare bare nga xamne région bu ne amna fa université kon nga xamne yoon yu lolo len serigne touba baye mu melne serigne ahmadou don nako wax legi ci projet mak ni fuñu don jëlé waaw yoon yu dañ don wax janguñ waye tay fim tollu mom yakarna lolu ken ñimitu ko wax limi genné ci ay master ci all bi ci rew nar yi fim tollu ak dakatira ño xamne def nañ sen thèse ba paré kenn xamul num toll nga ni serigne muntaha liggéey bi bu ko tijé rek bu ko tambulé rek japp na né mom talab yi demande yi day fess mom ak tamit lima gëna yëm ci mom moy majalisi yi ñu nos niñu ko nosé ci Touba nga xamne musu fi am tabax bâtiment yu mag jaglél ko jangu majlis kep ñen ñi doon gor gorul seen bop ci ab roqo bam leen yégué yek seenu jambar mu wut suuf jox leen tek ci ay millions ne leen tabax leen kon nimi dimbulé jangum diiné ci dëkk bi mom wala ci yoon yi fu mëna doon mom kenn mësu ko gis kon Serigne Bathie xamna day melni waxtu mi li yes bari wut xamna kon laaj bi moy and ak tagoto bi kon day melni université bi dal kon suñ ko déggé kon melna ni ku xamugul ben araf ba fa jang yam kon melna ni manam bu noppé mom lool lay doon lay ma laaj nak projet bu melni légui julit yi rawatine mouride ban taxaway lañ ci waran ci jamono bi mu tollu waye bu noppé ban taxawal lañ ci waram jere jeuf seigne cheikh mouride yi wala julit yi projet bu melni ban taxaway lañ ci wara am moy ni ñu ko défé rek daïré yi wala yenn xéti mbot association yi wala mbolo yi dajé ba paré di mouride dajé li seen xaliss indi ko jox ko serigne bi wala mu sass len bâtiment sangam ak sangam ñu fexé ba taxaw ci bu paré tamit ñu fexé ba yu bare bare ñu japp ci parce que lolu moy tax lepp dox néna serigne bi lim fi bayyi bokku na ci dëkk bi tamit dëkk bi nu ñu def bam jak lu melne yenn xéti taxaway lu melne Touba ci kanam ak ni ñuy laaje alal diko dajale diko delu wat ci dëkk bi yenn daïra yi wala kër yi ci bopam ni ñi def takko ba doon ben jël genn kilifa tek ci kanam dajale seeni million andando dem jébal ko serigne muntaha jébal ko khalifa général bi fi nek mu dello ko ci liggéey bi loola japp na ne dara gënu ko ci dig jappalé nun japp na ne nun man nañu defal suñu bop lepp serigne touba amna lepp ndimbal jërut ñukoy sakku ji fenn kon mouride yi man nañ lepp niñu def ba taxaw taxawal projet nangami milliard man nañu def nonu ba yor ko yoral ko sen bop kon dal kenn ku nek jappal ne serigne touba lam doon wax ne nañ ma tabaxal daara jo xamne ku bëgg jangi touba ngay jëm te lako taxa jog muy dañ ak reer na nga fexé ba dañ ak reer gogou yow saw ñak dem ci lo ca def lum neew rek participer nga ci dañ ak reer gogou japp nga serigne touba ci liggéey ma sha Allah serigne sam serigne badji kon day melni dal niñ ko déggé kon bu yalla dogalé mu nopi kon dutu jar kenn di jangéti di gën touba kon japp na ni ca nak li way doon gëndi ko jang di ko wuti fanen ndax yakarna waxuma jangum xam xam xeyta xam xam yi mëna doon way jangum metti sax ma metti sax ma xam ni kon dal da doy seuk kep ku nek Touba nga fex kon sax njabot gi dan pass di dem fanen dudu ko jar kon lo bëgg xam ci xeyte lang lo bëgg xam ci xeyte xam xami diine ba ci xam xami aduna ak xam ak metti kon leg université bi dañ ko umbalé kon day melni lolo bu noppé rek lu way bëgg ci xam xam kon dang ko ci am inshallah seigne badji kon jërëjëf daw da ko digolalé kon inshallah jërëjëf seigne masamba kon xama seigne ahmay bit xama kon laaj biñu mujj laaj rek moy ray bit ñepp nga xamni projet bi nim melon ak jamono yi nga xamni ci lañ ko taxaw bo jamono bobu nak mouride yi yeen taxaway lañ ci amone ba tax ñu mëna réussir lu mel non ak yeen bind lañ ci mëna jëlé tay jërëjëf seigne cheikh ray bi contexte biñ ko taxawal moy contexte crise ci lañ ko taxawal waye seyeb lat da waxone lo am solo dañi mom nawet bu nangu ak xol yu nangu te xol yi mom nangul nañ seigne touba mom xamul nawet bu gantu xol yu nangul la xam te xol yi nangul nañ seigne touba xol yoy nga xamanteni ño nangulon seigne bi ño ya seenu njabota fi dess ba legi rek xol yi yann la xeyna jëm yi nek wote waye xol bi mom ben rek la muy yitte ju kawé
tayete jep jëm ci ahla o kalimatillah luñ bëgg wax kay moy mourid yi xamné baat bi indi serigne bi fi mu teud tay baat bi indi ray bi di touba ngir taxaw jumaaji baat bi taxawal jumaaji baat bi titre foncier dekk bi wote magal gi baat bobu mo taxawal université bi réalisateur yi nak man nañu wote context yi tam man nañu wote waye benn baat rek la te ci kam wara joge la joge muy cheikhul khadim ndax buñu delo rek ci matlabul fawsaini nga xamni moy plan directif touba ngay deg mo ne waj'alhu mawdi'al waj'alhu da ban maskana ta'allumi maskan la wax maskan prescolaire la moy fuñu interne ay goné ngir mëna sol ci ñom xam xam waye yemu ci wa mawdi'al fikra université la moy fo xamné dafa am research ak documentation lolu ay universitaire ñokoy def té leewon waj'alhu da ban maskana ta'allu wa mawdi'al fikrati wa tafahum moy fo xamanteni ay solution da fay man di joge ngir lo xamanteni da fay régler aduna motax tousu damay wax ni touba misless mi haji man ni makoy degge moy ginnaw touba garab la go xamanteni ni mbollem bankasam amul keur ci aduna juum dugut da fay melni touba gi itam solution lay don ci fep fu problème man am ci aduna solution bi touba lay joge té lolou woté bi mujj bi cheikh mohammedul muntaha woté di def tawassul ci serigne touba ngir jël fi mbassmi ak ñaan sun borom nawet bu barkel melni bu soté ñepp danañ xam dan gëna xamaat may gi sun borom may serigne bi lolou ben la ci won ci taxone ñi waxtane cheikh mohammedul mustapha ak liggey bëgg soñu talibé ci ñu gëna gorgorlu ci liggey waye na gëna jëm ci fagolu lew té moy tandiku lepp lo xamanteni ni lu xajam la wala lu leunt ndax lolou yoonu serigne bi neewu ci ñuy sant ñepp di leen gëreem di ñaanal tawfiq ñepp wassalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah jërëjëf serigne ahmadou kaddu yi amna solo lol kon day melni suñ ko déggé rek moy mana war nañu bayyi wat xel ni dal kon touba solution la waye nak mu melni solution bit ñun ñi nga xamni mom ñun la seul xam doon ñaan mom cheikh la ñu nekk solution waye ñun mouride nak rawat nañ ñi dëkk touba ñun kon taxaway bobu lañu wara mana ba mana nekk ñuy approuver solution bobu kon kep kuy am mouride rawat nañ nga dëkk touba ni cheikh la nekk exemple ci kilifa yi kon day melni nonu rek ñun non lañu wara mana nekk ay exemple ci ñeneen ni kon jërëjëf ko xam na ma jox la nga taggo inshallah jërëjëf seigne cheikh ñu ngi leen di sant bu baakha baax ci jotaay bi di ci begg lol tabarakallah ci wuyu sigi ni ngi ko waxe rek manhajul cheikhul khadim moy solution moy doxalinu serigne touba radhiyallahu anhu di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala agale ñu ci bisba ak jamm ba niñu ko mebete ñu defé ko nona te sunu borom nangul lepp barakat cheikhul khadim te wacce barkem ak yermandem ci fo ab julit nek rawatine talib serigne touba te proce yep ak nal yi serigne muntaha nal yep nalal ko l'islam nalal ko serigne touba mu ag ba mu nalat yenen di sante ñep di gërem ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh okay wa alaykum assalam wa rahmatullah jërëjëf serigne bacci jërëjëf serigne ahmadou kon mbokk li moy jotaay bi ñu andi lon ci walu liggey ak cheikh mohammed mustapha ñu jëlon ci exemple ci cheikh mohammedul mustapha ak ray bi waye jëlun ci exemple cheikh mohammedul muntaha ak université bi kon mouride war ci jëlé ay royka ñomit kon xamni ab mouride dafa wara liggéey waye ci lu koy jariñ rawatina ci walu diiné kon jotaay bi lañu andi lon kon di sant ñepp di leen gërëm di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh